মানকি দহল তারিখাতি দেই সেপ মু আম সিন্ডিগালু দহল তারিখাতি তারিখাতি নে কো রে দবে খে রে গুছে কুরুস দেফা কমা সে দি কোচ কোচ দে দং সি আম দিগালু নাখ তারিখাতি সালাতুল ফাতিহে দাফা আম ñaat ñaari satti ci nek yo xamni faaw ñaari satti yoy dajé ci yow salatu fatiha do la jari waaw bi ci jëk yow mi wëd salatu fatiha dang ci am digël da ngay am digël wëd salatu fatiha do da lay neex rek nga wut sa gurus di kocc kocc sa dédé dang ci am digël ñaarel bi moy yow mi wëd salatu fatiha da ngay nang ni salatu fatiha min khadratil ghaibi du lu nit talif sa xadra yalla mala baye ko ñaari sharti yow mi wëd salatu fatiha su dajé wul ci yow salatu fatiha da nga mel ku yënd ba nga salatu ala nabi wa motax kon ki yoré tariqa bi dal ci daf ci am ndigal lu wër pour mo nek ci jaar kon ñett sharti yi ma tuddu tank matul nek ko go ti jaar ki ngay jël tariqa bi mom day am ndigal lu wër ci pour joxe tariqa bi yow mi jël ci tariqa bi do yor benn wërte wala wër bo yoron dang kay bayyi ñu dox la jox tariqa bi ba yow mi doxal tariqa bi dang ci am digël lu wër ci doxal tariqa bi ñett yi su maté légui nek nga tidjal am nga kars da mal dugg nga légui ci tariqa xaju ñaare bi ñu koy wax surutu shukhba moy sant yi nga xamni moy tax nak nga mëna dess bi tariqa bi mana nek ak sa seri bokay violé di genn tariqa yoy drum ben ba bi ci ndek moy adam ziyarati wahidi min al awliya al ahya'i wal amwati way nak ma ta'dhimihi wa mahabbatihi wa ikramihi yow talib tijan bi so xese ba jël tariqa bi doto ziyarati benn benen wali yu bu bokko ci tariqa mo xam bu dund la mo xam bu dundul amato droit ci ziyare ci dinañ wax na ziyare bi ziyaratul istimta wa ta'alluq lañ ci djublu way man damay wax rek ni kërim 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 du jaar kërim du jaar ndax man nga dem ci benn nit yalla mu yéem la nga xépp sa sëriñ rek dox ci tariqa bi loolu lañ ciy bañ moo kërin du jaar kon boo xasee ba jël tariqa bi doto ziyaara ji baneen wëli yu bu bokkul ci tariqa bi muy dund wala mu génn àdduna ñii lañ la may nga ziyaare leen yonent yi ak sahabatul kiram jeex na total bi ci jàng moom am na lu ko wuutu pour mu dem di ziyaare ci keneen est ce que xam nga ni taalibi tijaan fu mu jànge fukki jawxaratu kamal ak ñaar ni hadihi hadiyatun bi fadlillahi minna ilayka ya rasulullah mo ki toog si raw du yonent bi ziyaare ko ñoo bokkul atte moo tax damay faral wax ni mbalaa nu wasifa boo toog nu wasifa ba pare ki ñaan waxul hadihi hadiyatun bi fadlillah minna ilayka ya wax ko kon sa yoy jange fukki jawharul kamal ak ñaar wax hadihi hadiyatun bi fadlillah minna ilayka ya rasulullah am nga yoolu ko tok si raw bu yonenti bi ziyare wa ko lu muy doye ziyare ci kané kon yow bi xes ko jël tariqa bi doto ziyara ji balen wali yu bu bokul ci tariqa muy dund nak wala ko baña dund ci yow waye nak teewul nitu yalla yep ngay bëgg magal leen di leen teral waxu ñu nak ñaka diyaaje tax ngay yëkëti sa lamañ di ko tax ci teeru nitu yalla yi ndax yalla mo ne wa man aada li waliyan faqad aatantuhu bil haqq yalla neena ku ndono sama ben way man yalla tek la na ko xare kon ñepp ngay fonk waye teewu nak cheikh na tidiane moy sa ciir ta ko am ciir ko ton cheikh na tidiane noy wuti la le ay
ñaarel bi moy ndax sax bo demé ci fak khatla mom sidi hay ba sax mo koy gëna léral mo né khalaqa tijalu al alam rusukh mas'alatan aghfalaha shuyukh wa hiya anna kull man qad aqadha an shaytihi wa dhara ghayran wa ihtasa lam yantasi bihi wa la bisadi na'udhu billahi minash shaytani nena cheikh nga tidiane mi ngi prété ben masala bo xamni serigne ci dañ ko sagane ta moy ku am serigne ba paré wëbëti ku dem ziyara ji balé banim serigne bu jarignu ci serigne bobu mu ziyaré dootul jarignu ci serigne dem kon talib bi tay day yam ci serigne yow tam doy ko way nak mu magal yépp nak ta fonku serigne sepp nak ñaaral bi moy ta tawamul mahabbati li shaykh radiyallahu anhu bil intiqa yow ñu nek tidiane ba pare sa yu xey sa ci fel dafa yok ci shaykh yow tidiane su mënul yok fi mu tawlon bu mu wacc ndax ci fel bi nga am ci shaykh na tidiane moy buum gi lay takke ak shaykh na tidiane da gi nga ñaari talibé buñu taxawal talibé bu ëpp ci xéx ci cheikh na tidiane liko cheikh na tidiane di tepp mo ëpp limi ko garen ki ku nekk sa ci xéx ni mu toll ci cheikh na tidiane bu lay tepp lu toll non la lay tepp mata sa yu tay da ngay gor gorul ci xéx bi di yok su mëna yok ci mu toll bu mu wacc ñettel ni bay allah yastru minhu sabbun wala buhdun wala adawatun fi janbi shaykh ñettel bi moy yow talibé bi wala to yëkëti genn kaddu bu téggini wul jazakumullahu khairan wala to yëkëti genn kaddu bu téggini wul jëmele ko ci cheikh na tidiane wala njabotam wala ay khalifa wala ay muhaddam tam ko wala di nga respecter cheikh non do wara respecter ay khulafa lan nga wara respecté ay muhaddama so len manqué respect dafa melni cheikh na tidiane ka manqué respect kon talibé bi ta nono wala mbagnel wëtu ko yëkëti jëmele ko ci jabotu cheikh mo jabotu tret wala jabotu makna waye tamit dina fatali talibé talibé tidiane képp ku bañ cheikh na tidiane waro ko fréquenter so ko fréquenter yaak moma bokk ben atté la koy dal ci mbagnel gogo daf lay dal ndax ki bañ cheikh na tidiane nga toog ak mom lama déggul tuba nak da lay bañ gën rétal mo ki na di ré ko sax lañuy wax kan jeex na nga toog ko bañ cheikh na tidiane ni yow da nga bëgg cheikh na tidiane lolou dafa nek buñu yéne ta anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi ndax inna al qarina bi qarinihi yahtadi arabi jani jarul ngay lati diw moy kan xolal ki ni andal ki ni frekante wa ko takal mutakal la ci mu tak so ko yage frekante rek mu wal la mbagnel gi mu ba cheikh ci jani tamam ci di xama sa wa ko ci fak xatura neena ku ba cheikh na tidiane nang ko bañ ba fessul ko nang ko dak ci sa jotay ku bëgg cheikh na tidiane nang ko bëgg nang ko djublo do te du tidiane sax jazakum allah khaira ñentel bi moy yow talibé bi lepp luñ ni cheikh na tidiane moko wax xam nga lo wara ñëk wax deug la bu fi nek nam c'est à dire wala mais cheikh na tidiane lu mu wax dafa depp ak fa ak sunna Cheikh na tidiane du waxe bakkanam dafa doon ci mamam ndax mamam la yalla waxa do ma yam ci bu anil khawa in huwa illa wahyu yuha Cheikh na tidiane du mu wax ci mamam la ko jere kon buñ ne li cheikh ko wax ta wax ci wer na ta wax ci wer gëmal le deug la talibé fofu lañ dawante ya ta da ngay deg talibé bi naan di am lu muy calculer ci wax xana xamone Abou Bakr Siddiq liko may garat yonent ci tuddé ko as Siddiq lolou la kéro bamu jégué gi sa am né raj Abou Bakr ñeu fëgg kër Abou
Abou Bakri ni ko sa waji da waxatina Abou Bakri ni ko xamaguma lu mu wax waye bu fekke moko wax deug la talib ci jang nak non la wara mel ak cheikh na ci jadi nak lu mu wax ar fa la sunna nak isa sami'tu anni fa dinuhu bi misal as-sari'a fa in wafaqa fa'malu bihi wa in khalafa fatrukuhu cheikh neena lu ngeen degg ñu na man cheikh na tijani mako wax jël leen wax ta balance ko ci alquran ak sunna su doppo alquran ak sunna samay wax la man cheikh jël leen ngeen ci fi su wuté alquran ak sunna samay wax ha clair fa bayi fa fa bayi fa nak jël leen ñew ci ñaari xam nga tay ñu na cheikh li moko wax Cheikh ni la balancer ko ci alquran ak sunna waye fekke amo bagage ko balancer ci alquran ak sunna man nga ko balancer ci alquran ak sunna do ko deug ndax amo bagage fek deppo nak alquran ak sunna motax cheikh ni la taxi di nga tollu so xey man na am nga degg ko ci fek ko kon taxi rek bu teel bayyi fi rek ta la nga la la woon ni deppo na alquran ak sunna nga jefe kon luñ di cheikh ak wax yow talib ni len deug la bu fekke wax ni wer na diom bennel bi moy da ngay respect normal kep ku njabotu cheikh na tidiane dang koy normal ay khulafa am ay muhaddabam yep dag len di jox orma ju mat seut orma gi nga xamne mu fi cheikh na tidiane togon mom nga koy jox mom nga len di jox ndax ñom ñoko fi wut ndax ku len gemul cheikh na tidiane ngay wetti ndax cheikh na tidiane mo len fi tek inna rasulullah bi qadri ok kon fofu la kon ñooñu dang leen di jox teer kon juroom ben sat yoy moy tax nga mëna dess ci bi tariqa am lu ñu wax nak asrutul amma bi ci jekk moy dawamul muhafazatu ala sa'iri umuri shaha talib ci jaar dafa wara samonté ak sharia ci ay santaneel ak ay téré su sharia santane mu def bu téré mu bay bokku na ci yi nga xamni ci sharia bi moy talibé tidiane bu fekke goor la su amul ngant dafa wara dem jakka ja talibé tidiane bu goor war julé kërëm su ngant amul jakka ja la war julé fa xol do tarikh tarikh bi ba mo leen gëné yi ndax la ci xital ndax yow mi dem jakka ja julé fa ëpp lé nga tuya ba ki jullé kërëm ñaar fukki dara ci ak juroom ñaar Allahu Akbar goor goor digeen la da lay bañ masala mo ba dañ ko tepp ndax sa yu ko waxe mo diéndé ni ñu sa dé may xéer dañ ko tepp rek dañ ko tepp goor ni mom dal lima xam moy goor mom jakkale jullé na yarantu neena julli mbolo oppe na julli kenn ñaar ci dara ci ak juroom ñaar borom xam xam yi sax du yam fofu mu fekke téméré nit ñoo nekk ci jakk ji ñu defal la ñaar ci dara ci ak juroom ñaar dañ koy multiplier 27 dañ koy multiplier par 100 lon tol man ngay am ci tiyaba xam nga lool yam nga julle ci tax ta talibé tidiane nak ñi melni man légui julle jakk mom moy lool bokk na ci talibé tidiane dafa wara fonk ñaari wayjeuram ma ta chef na tidiane neena ku fonk sa ñaari wayjeur sax pour nga dugg ci tariqa bi du yom ko respecté wu sa ñaari wayjeur pour nga dugg ci tariqa bi sax du yom même boy dugg ci tariqa bi sax da nga am sa digelu ok ndax tariqa bi da fonk ñaari wayjeur kon talibé tidiane day fonk ñaari wayjeur ni la ci joxe ben exemple rek ñu dem yarantu sallam dafa dugg aljana di visite aljana ak ci ñew gis ben palais bu rafet palais bi nim ko tabaxé rafetay bi dafa yéme mais ci bir palais bi yonent bi mi ngi dégg kuy jang ak wa ju yéme ci bir palais bi yonent bi ni liman li hadi al qira'a wa ak wa di neex ji may dégg kana ni ko ki harisatu ibnu nu'man la te ki ko wax dewa ko mi ngi dund
automatiquement rek yonent bi ni fadhalikumul birr fadhalikumul birr wa kana min aqari an-nas li'ulli yonent ne non la meuna deme na kharisatu normal bokko na ci xale yi gënu na fonk sen yaay fonk ba mu fonkon yaay moko may daraja jodu muy dund nek bi aljannat fa jang alquran kon julli tay fonk alquran rawati na rek talib ci jaan ñaari way ci rom talib ci jaan buy julli day jang bismillahir rahmanir rahim kompleks bu ngi ci duggal ci bañ ko jang bismillahirrahmanirrahim alhamdu bu de biral nga biral ko ca kaw bu de yelo nga wax ko kompleks bu ngi yobé ci bañ ko wax la so debé amna ben brochure bu ndaw bu ñu bind wat jumul fut futi mas'ala la ak juroom ñett yi nga xamni cheikh na tidiane daf ci wut mas'alu malik mas'ala gi ci la bokk bokku na ci talibé tidiane dañ tay def li wax at tahajjud wa min al-layl fa tahajjad bihi nafilatan lak asa ay yasaka rabbuka maqaman mahmuda wo ngraw na talibé tidiane lu mu dew dew guddi ku nek lu mu dew dew war na yew nas la jaar rak minimum lu mu dew dew ñaar ndax yanante bi sa sa ne la rak attani yarkahuma ibn adam fi tawf layl al-aqir khayrun min ad-dunya wa ma fiha wa lawla an ashqa ala ummati la amartuhum bihima yonenti neena da tedd ba nit ñepp nelaw xaju guti nga jëm tap nafila jaar rak neena ñaar rak yoy mo gën aduna ak li ci biiram yonenti neen suma bañu won mu diisi sabaw xet ñaar rak yoy dama koy def sarata di mujj ci ci xamni talib ci jaan dafa wara fonk sharia bi ci mujj moy bes bu nek war na jaan ñaari isbu aqran tawli nak fofu la nek da ngay gis ku xey yor ab dole def ci fukki khasida sa yu fay jaan ta bokk ak naaje kañ la gëna jaan arfan xam mbokk yi arfan yam la leen yan sa nak ko spéno daf bu and xalam ak fanatique lan salat fatih mo gën ak ba ko dañ ko la japp teur ko ren diko wa la wax lolu ko duma sax tay dañ ko wara teur ren diko ma la wax lo ben kharafu alquran mo gën teur jinni salat fatih ben kharafam la wax oké ma la wax tay diko ndax alquran kalamullah waxi yalla la ta alquran kon ko waxi yalla la day yor melokanu yalla ba ko talib ci jall ci fay war na sa jall ñaari fis amna ku may deg rek ni ma man amma ba nasi rek la mokal bis bu tek jangal sa amma ba nasi am ku ne man sabih isma ba nasi la mokal legi da fay jall ñaari yow ngay jaar sa isma banasi ñewat jangat ko banasi nga am ñaari fis kon talib ci jaar sa yu xey war na jaar ñaari fis bu akkan lu neew neew minimum la wax nak bokku na ci chatu tariqa bi moy adabul amni min makrillahi azza wa jalla talib ci jaar war wul pexe yalla warul de aw ah yalla da amul problème mo yalla ni mu bare yeur ma de tax nga tukku dekk bi tak tak bi yop ñew ne xim ni ñu wax tan ak yalla du def ken dara taala fay wax nak ci la marté du marté bu dugal solo ma tax abou bakri siddiq radiyallahu anhu dal ci yowma qiyam su ma ñewal ba buntu aljana dugal sama ben tan mu dess ben bi ci neena duma wolu pexe yalla ñu nek lutax mu ne ndax dama xamul ñaari tanki ban moy fekk borom dama xamul bu ci bir moy fekk ci bi ci biti wala bi ci biti moy fekk ci bi ci bir kon yalla kenn du wolu pexe
tawala ya'malu makrallahi illal hawmul khasirun mata gi nga bayit bi cheikh na ci da daf ka bëggul do wala ya'malanna makr wa amilu makral billahi billahi jahilun wa khaifun makral billahi billahi arifun wala ya'malanna makra illahi illa jahilun wala yaqafanna makra billahi illa arifun no la ko daway ne da ko gis mu wuro pexe yalla rek jappane am tof la xamul lu xew ndax yalla ni mu sañe ko xamone sañ sañ bi mu am do wul ay pexe ko talibe tijal fu mu toll day nek baynal khawfi war raja'i jana khay raja wal khawf tir nahwa maliki la sayyid hajj balaw sa sa djum pro neena yow talibe bi ñaari laaf yi ngay nawe djum ci yalla bi la nek ragal bi nek yaakar mo ñaar laaf yi ngay nawe dem bul yaakar ba mu upp way bu ragal bu mu upp bo le ñaar yi ba dem kon bokku na ci chatu tariqa bi moy xoxu xese ba jël na amatul bayyi do bayyi dere dere I didn't understand. Ndax ya nazir jël tariqa. Tayufuna bin nazir wa yaqafuna yawman kana shawruhu mustatira. Nazir mo bokk ci ba def matal rek. Amatul bayyi de rek. Amul aj. Fekke da nga nara ak tay lo ci jël. Bayil ba man do go jël. Kon so bu xese ba jël do to bayyi. Motax buñ la koy jox dañ lay laaj est ce buñ la ko joxe da ngay takko ak mom ba tara ngay faatu ba nga ni waaw ñu do ko jox xam nga saat bi ma tuddi ni bokul won ci tariqa xam nga lu ko ci duggal benn way dafa degg ngeene li nek ci salatul fatiha mu ñew ci cheikh na tidiane ni ko dama bëgg jël tariqa bi ñew talal ko no cheikh na tidiane jox ko tariqa bi takusan jot mu jël takusan wala bu ci ko jël lu benn laati ba pare ñaan diw ci kanamam ñew ci cheikh niko am sa kurus cheikh niko lu xew mu ne ko xalaatu yaani ku ci wër di ben sa yaram haram na safara ta man def na ci téwér leg mu jël sattu mom duggal ko ci ku japp ku jël do to bayyi kon tari tari amul jël bayyi amul jël ak bokku na ci sharti al ittima'u lil wadifati di tok balan wadifa talibe tidiane na bi legi ñu mel li ba kenn mu ne la tok balan wadifa so waxe nak lu nek rek tek ci bref dañu ko indi mais fek ya ay am ay mbokk yo mëna togal wadifa da nga wara tok ci balan ben du suba wala ngor nga xol ban mon nga ci def farata nga def ko ay tok ay wer do tok ci balan wadifa xatara ci juma bala nga dem mu dess fukki minute tambar dama koy faral di wax leena kudul julli mbolo kudul dem sax mbolo ma julli ci do tok ngalan wadifa do tok hadratu juma banen jotay bo dem ci kaw suuf ni yalla la fa yobbu du deug ma ko li nga am ci mana am ci julli mbolo man ko am ci wadifa man ko am ci